ko teg ci loxol sunu sëriñ di sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde bu sëriñ Mbacké Soxna Lo sunu sëriñ mu tegal na ko ci loxol way juram di ganam bu tedd gi di sëriñ Cheikh Abdou mu sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké di am mbégte nag ci li nga xam ne moom lañ fi fekk te muy waajtaay wii nga xam ne moom ngeen war a waajal bisub gannaaw suba bii muy loo xam ne rek ni ko ñu jiitu woon waxe wax naa ne xel war naa dal bu baax a baax ci tànn gi nga xam ne moom lañu ko tànn ki nga xam ne mooy sunu tête de liste di Serigne Cheikh Abdou Mbacké bu Gaynde Fatma ndax kenn ku ne xam na ne Serigne Cheikh ba muy introduire enseignement français jokk ko ca la maamam Cheikh al Khadim defan ca njaareem di jàngaloo doomi kër gi dafa xam ne am réew ku ca bëgg a bokk da ngay fexe ba waajal sa bopp ba ëllëgati ci biir fa ñuy séddalee nga mën faa teew ba lépp lu ñuy séddalee maanaam fa nga bokk nga mën ko caa wutal cër ba nga xam ne moom la yeyoo waaye war a nekkit koo xam ne li nu islaam sant te mooy la alquran waxan wabtaxi fi ma ataaka allahu daaral axira waaye wala tansa nasibaka min ad-dunya l'islam dafa digal ab jullit ne ko li nga am ci kattan ak i moyen ak i pexe na nga ca fàgguluy defar sa ëllëg waaye bul fàtte nag sa responsabilité fii ci àdduna ndax yaa fii sama xalifa yaa war a taxawu ñi fi nekk yépp yaa war a taxawu li fi nekk lépp Seexal Xadim ñëw dolli ca ne wa ahli himmataka fi umuri dunya la njëkke wa oxraatu sabil ujóori na nga waajal sa bopp ba taxawu taxawaay bu mat sëkk ci sa wàllu adduna taxawu sa waa adduna yow jullit bi loolu mooy sa responsabilité ni ngay waajale sa ëllëg loolu nag moom la Serigne Cheikh fagg woon ba tax tey Serigne Cheikh Abdou mii ak ay magam mu waajal leen ba ñu génne ci université yi gën a mage ba nga xam ne tey fee Macky Sall nekk tey mën na faa nekk bu baax a baax ndax jàng muy xam-xam ba tax mu war faa nekk ma nga fa kon nag tey su fekkee ne tey Macky Sall dafa am yéene ci Touba am yéene itam ci département Mbacké yoo xam ne yàgg na koo am lool te loolu nun seede lañ ci ndax tey wax na ko budul benn du ñaare te am na ca lool seede naa ko ak duggam ci biir yoonu murit kii moo doon bunt bi ci loxol Serigne Mbacké mu amet keroog ba mu koy yebal ca Serigne Saliou maa ngi toog di ko boole ak moom ne ko dama dénk boppam bàyyi ñépp wuy si ma ngir jëmi Serigne Touba te yaa fii Serigne Touba kon nag li ma yéene ci moom yow rek yaa ma ci doy ak takkusaan kii wallahi nasib loola kon bu fekkee ne loola nekk na ca bëggu sëriñ bi mu dem a dem ba lam yéene woon ci dëkk bi yéene woon ko ci département bi mu woo kenn koo xam ne rek ci Serigne Mbacké mu amet la ne ko dama bëgg loolu yi tey nga dimbale ma ca ba lépp loo xam ne lu ma jëmee ci département bi jaarale ko ci sa loxo ndax xam naa ne lu ma jaarale ci sa loxo dana àgg ci ñëpp lépp lu sama xel demut ci lu département bi soxla wi itam nga mën ma ko wax Serigne Cheikh Abdou ne ko bu ma ci amee ndigal lu samay kilifa danaa la ci fekk si ñëw dellu si ci ay kilifaam yépp ba ñoom ñëpp ñu jox ko ci ndigal mu laxasaayu kon loolu war naa dal suñu xel ñun ñëpp ndax nag tànn la goo xam ne histoire daf koo war a leeral njaareem
bi nga xamee ne Serigne Touba dañ ko faa yóbbu ngir natt ko waaye yàlla faye ko kilifa yoon wi ak bokk yépp gàddaay fekk si ko fa ba quartier Kër ju mag nekk quartier bi gën a rëy bañ war koo def village gouverneur général ñëw ci Seexal Xadim ne ko kat dañ koy def village te ki ma bëgg ñu tànn ko mu jaar sama diggante ak yow jaar sama diggante ak population bi dama bëgg mu nekk ci sa njabootu bopp waaye na nekk koo xam ne borom xam-xam lay doon boo xam ne bu ñëwee ba mu ànd ak sama ñiitam kenn du ko xeeb ci xam-xam ay taalibe nga ko woon yu am xam-xam mais Seexal Xadim rakki boppam jëm bokkal Sëriñ Mor Anta Sali muy ab seex bu mag bu bokk ci kilifa yi diine yi gën a mag ëpp mbooloo muy Sëriñ Balla Coro moom la joxe kon loolu di loo xam ne tey foofa la tàmbalee biñ demee ba am indépendance Cheikh Mouhamadul Fadil ñaareelu xalifay Xaadimu Rasuul Senghor ne ko kat damaa bëgg pencum ndaw mais nga xam ne mooy assemblée nationale lépp lu ñuy séddale fa lañ koy séddale loi yu ñuy dogal fa lañ koy dogal bëgguma ab jàmbur nekkal leen fa damaa bëgg nga tànn kenn ci njaboot gi waaye na nekk borom xam-xam boo xam ne du liirlu lenn li ñuy bind rakki boppam ba tey muy Sëriñ Omar Mbacke mi nga xam ne Sëriñ Cheikh Coro rakki Sëriñ Touba moo ko jur moom la joxe kon nag loolu pour kilifa diine ci boppam maanaam ñu woo ko ci lu mel nii mu teewal fa yoon wi loolu Sëriñ Touba moo ko njëkk a initié Sëriñ Fallu topp ca kon tey candidature Sëriñ Cheikh Abdou dafay nekk loo xam ne rek dundal cosaan luñ fi fekkan la ak sunna suñ fekkan rek la kon ñëpp war nañ cee am yaakaar bu baax a baax ci kaw ne kii tey bu nekkee foofee tey lépp lu tay kii ak Touba ak dëkk yi ko wër yëpp soxla woo yaakaar naa ne ñëpp war na caa xel dal ndax waxal naa ko barki démb te fi laa jeexale code de la famille muy loi bi ñu bëgg a teg ci réew mi muy gaañ famille bi bañ ko yëkkatee kenn ku jóg défendre ko ku dul way juram Serigne Cheikh amutoon kon nag jàpp nañ ne bu nekkee foofa dana fa nekkal askan wi dana fi nekkal xeet bi kon nag yàlla na ko yàlla jàppale te jàppale Serigne Cheikh jàppale waa dëkk bi ba liñ bëgg lépp ñu am ko wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu